أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñaamoon fii ci Daaru Salaam Sifaaw ziar nañ leen bu baax de te nag ñoo ngi ñëw yéen ci ku nekk ci ay jafe-jafe loolu nag bari nañu koy dund jafe-jafe nag dafa bari façon am na jafe-jafe yoo xamante ne nit ki moo ko yóbbee boppam am na jafe-jafe yoo xamante ne nattu suñu borom tabaraka wa taala la am na jafe-jafe yoo xamante ne nit ñi ñoo la koy teg jafe-jafe daal bari nañ façon waaye bu mu ci mën di doon daal ndax am na jafe-jafe yoo xam ñàkk nekk ngi ndigal la koy yóbbu nit wala nga tooñ nit ku baax kon tooñ baaxut da ko yóbbu nit jafe-jafe nag lii baax na ci lool muy aay ba ne wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin boo ko dee sikkar xamaa dañ ko officier ci kaw boo ko dee sikkar am nay lim nag bu la neexee nga jël 70 moom fu ñu la ko wax rek mooy adadu kun yàlla amul lu gën a gaaw kun keef gi ñaar fukk la noonu gi 50 mooy 70 ba ca tabax booy neex nga koy liggéey ci 111 moom fu ñu la ko waxee mooy xutbu wala kaaf yi 111 lim bu yéemee ngoogu sax xutbu mooy ki tiim nit ñi wala li tiim nit ñi xutbu moo tax am na wàllu yoo xam ne ay xutbu lañ ñooy tiim wàllu yëpp te ñooy duyal wàllu yëpp ñu door a feesal bañ feesal moom daal mu toog jàpp fam te lépp lu jóge suñu borom tamit moom dana jaar ci xut boobu mu tasaare ko yéen wàllu yu ndaw yi kon xutbu lu yéeme la mooy 111 nag xutbu xaaf bi 100 la taa bi mooy taa tànk bi 9 la baa bi 2 foo dégg mag ñu wax la 111 rek xutbu la jàpp ak kaaf yi mooy fekk lépp loo ko jël tamit mën na la 111 daal lim bu yéeme la mën naa yëkkati nit mën naa fegal nit kaaf yi mooy keef gi wela alif ga 1 ga ko xëcc faaga 4 wala yaaga 10 boo ko calculé daf lay jox 111 moom it mooy kaaf yi ak xutbu mooy 111 ba ci tapaat mooy 1111 nag mooy laa taxaf moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxaan Abu Bakar ba nekkee ca xunti ma mu ne laa taxaf wala taxsan inna allaha maana mu ne ko bul tiit bul jàq yàlla noonu la àndal kon 1111 bu la ko waxee mooy laa taxaf bul tiit bul jàq lépp loo ko jël di ko liggéey rek jërëtul ngay tiit ci dara bu dee da ngay fegu yaa suñu borom da la koy fegal bu dee da ngaa bëgg a aaru tamit suñu borom da lay aar 1111 daal lim bu yéeme moom ci wàllu boo déggee mag ñi wax la ko rek loolu la jàpp mag ñi dañoo yéeme te bari xam-xam nag kon laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin boo ko mënee jël sa julli farata gu nekk nga def ko 111 baax na de boo ko mënee def tamit 70 baax na boo mënee nag suba gi nga def ko 1111 bu ngoonee bala nga tëdd nga def ko 1111 ñaan ci jafe-jafe yooyu suñu borom tabaraka wa taala teggil la ko jafe-jafe yi lu mu yàgg-yàgg day deñ loolu nag ma nga wàcceen ci yonent yàlla Yunus moo ko waxan Yunus ibnu Matee moo ne woon laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin moom nag daa gàddaayoon te amul ndigal ca gàddaay ga ba mu demee nag gaa yi mu dekkoon ca gaal ga gaa yi sànni ko ca ndox ma lëndëm ndox ma ñëw aw jën fekk ko fa war na ko moo xam ne nag def na musiba moom Yunus mu daal di yuuxu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin yow suñu borom tudd naa sa sell gi te moom Yunus man mii di ab tooñkat laa bokk naa ci woy tooñkat yi yàlla ne jën wa nag bu ko wan yóbbu ko ba ca tefes ga nga gëq ko fa jën wa dem ba ca tefes ga mu gëq ko fa am na ñu ne nag yàlla saxal na ko fa ak naajo mooy yàqatiin mooy naajo ci alxuraan ñëw na ci de yàqatiin googu la ko fa yàlla saxal muy naajo xobi naajo xam ngeen day rëy te booba Yunus ba mu génnee ci biiru jën wa ma nga mel ni cuuju ginaar nga xam ne bu guddi jotee ci xob yi lay sàngu waaye bu xëyee tamit bu naaju tàngee xob yi naajo yi ñoo koy keral fa la nekk nag ba melal na war a mel am na ñu ne delluwaat na ci dëkk ba nag mooy niinu waax mooy dëkkam ba am na ñu ne delluwaatu fa nag waaye daal ndigal tamit am na solo ndax moom dafa gàddaayoon te mu ndigal suñu borom moo tax yàlla teg ko natt yooyu kon képp ku nekk ci ay jafe-jafe wala ay xat-xat
boo dee sikkar aaya boobu dana de incha allah rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.